mbokk internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot mbokk yi lu soxal génn àdduna ki nga xamante ni moo di Momy Seck ñuy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare aljana ca jéggal ko waaye mbokk yi mu am loo xamante ni gis nañ ko ci mu nekk image yoo xamante ni lu ñaaw la lool lu ci mel ni image yi nga xamante ni ñi ngi koy génne ki nga xam ni moo di yaayu Momy Seck ak ki nga xamante ni moo di rakkam bi di Aïssa Rassoul mu mel ni ñoom bëgguñu di feeñ ci écran yi waaye daf mel ni journalistes yi ñoom di leen génne ñoom loolu moo leen di neex ba tax na ñoom dañ ci daj lu nekk mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la lool ak kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ci ki nga xamante ni moo di Adamo di ko yëkkati daal di wax ni feebar bi moo yóbbu ki nga xamante ni moo di Momy Seck mu mel ni ñu baree bari ñi ngi koy ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ni Adamo yëkkati na ko waaye mbokk yi kàddu yi nga xam ne Adamo yëkkati na ko de man jàpp naan li nga xamante ni ñii wooye seen bopp ay journaliste ñoo xam ay youtubeur lan ñoo xam lu mën a tudde seen bopp man jàpp naan loolu moo gën a ñaaw fuuf que li nga xamante ni ñu ngi koy dingate ki nga xam ne moo di Adamo ndax yow boo yëkkatee sa caméra di filmer ki nga xamante ni bëggul nga gis bëggul nga filmer ko nit di jooy nekk ci naqar nga dëpp ko sa caméra di ko filmer am na sax koo xamante ni comme ni ngeen koy gisee nii bi mu filmé Aïssa Rassoul dafa ñëw ñaan ko ngir mu arrêté filmem bi ndax nit ne ci naqar yow démb da nga dégg barki démb da nga dégg tag rek action bi am na rek nga gis ñu dem ca kër ga taxaw fa taal seeni caméra nit day jooy wala nit di ñëw pour jaale si yow nga di ko dëpp say caméra quoi naan ko ban yëg-yëg nga am ban yëg-yëg lay am bu dul naqar lay am bi ñëpp am moom lay am ngaan ko ban nga di ko taal say caméra naan ko ban yëg-yëg nga am loolu mooy maanaam yow xamoo sax loo war a laaj sax xamoo ko nga tax naan ko ban yëg-yëg nga am ban yëg-yëg lay am bu dul naqar ban yëg-yëg nga am bu dul naqar yow nit wala ngay gis kuy jooy gis ngeen ko ci image yi ay Wally Seck ay mère yaay Wally Seck ak ñeneen ay doomi moom yi nga gis ñuy jooy di déppale caméra di leen filmer yow bu doon yow nga ne ci état boobu maanaam dafa am loo xamante ni nit boo koy def yow da ngay xool bu doon mën a est-ce que dinaa bëgg ñu def ma comme ni ñu def kii nga def ko ngir ay vie nga def ko ngir xaalis boo ci am nga def ko ngir dara ci Adamo li mu wax moom dani man feebar sàngam moo ko yóbbu dëgg la sax loolu waru ko wax mais maanaam yow mi koy diingat ci loolu yow li nga def moo gën a ñaaw fuuf li Adamo wax xam nga kee dafa wax mais ay ñoo xamante ni dañuy wooye seen bopp ay journaliste loolu maanaam boo demee sax ba maanaam ñoom ñoo yàq sax milieu journaliste yi nga tëj ji lii boo ko wax da nga naan journaliste yi te journaliste yi demal ci télé yi TFM wala beneen site nga xool doo fa gis lu ñaaw lii ñoom duñ génn yii ñoom information bi kese la ni jàllale muy nangam ak nangam la fa xew te yow boo fa demee en tant que journaliste yi li nga fa war a defi mooy damay ñëw pour taataan maanaam koo fay posé question li nga ko war a laaj mooy yow ban maanaam yow ban kii nga am ban témoignage ngay def ci ki dem ndax mbokk yi képp koo xamante ni génn na àdduna malaaka yërmande yi témoignage yu rafet yi nga xam ne ñi ngi koy témoigner ci ki génn àdduna ñoom loolu dañ koy bind kon yaakaar naa ni kon yow mi nga xamante ni da nga faa dem yow ngir taataani témoignage yi nga war a jël di ko fësal nit ñi di ko gis ñu ko xamuloon xam ni kii ku baax la woon mais yow nga dem di fa témoigner ban yëg-yëg nga am ban yëg-yëg lay am bu dul naqar dafa am loo xamante ni nit boo ko xoolee comme sa bopp nit boo ko xooloon ci sa bopp rek yow doo ko def ak loo si mën di am alalu àdduna nga xam ne fii la yem te dee moom amul kenn koo xamante ni mucc nga ci amul kenn koo xamante ni di nga ci mucc kun dencul Yoof denc la Bàqee kun dencul Bàqee denc la feneen kon mbokk yi nañu rafetalaat journaliste yoo xamante ni yow dégg ngeen ñaaxarañ loo démb man damay seetaan benn interview quoi gars yi di ko laaj maanaam yow moom ñaa ci moom moo ni leen maanaam man tey ku ma laaj question lu bokkul ak lii man du ma ci tontu ku bëgg leneen lu dul lii da nga ñëw fekk ma sama kër wala nga fekk ma hôtel nga interview ma ci lii ma tontu la ci lii mais bi ma seetaanee interview ñaa boobu man non dama ne maanaam ñaa sa wax ji rafet na quoi mais journaliste yi fi ñu koy bëgg di buuxat ay diw wax na lii ay noo gisee nangam ñoom dem nañ sax ba dañ ko laaj affaire mun leen man moom it dama daan estati Wally rek mu commentaire di ko rafetlu affaire yooyu noonu mais miinu ma ko mais Wally mooy sama xarit nga xam ne maanaam moom moo tourné journaliste yi mais journaliste yi xamul sax ñoom lan lañ ko war a laaj
cay wooy seen bopp ay journaliste yoo xamante ni xool ñu lenn lu dul showbiz bi xaalis ay vie kese xaalis ay vie mais lu rafet ak lu nu war a wone ca mbokk yi site internet yi bëri na ci ñoo xamante ni nii bëri na ci ay sites yu mag yoo xamante ni ñoom buñ defaree vidéo ni koy seetaan buñ seetaan télé kon ñoom war nañoo xam bu baax leen yor da ngay gis site bu mag di wane ay images yoo xamante ni n'importe quoi yow mi koy seetaan sax da nga naan lii ñun ban réew la ñu nekk mu nekk loo xamante ni daal lu ñaaw la lool ten seetlu ko nag ci lu ci mel ni maanaam comme genre nit yi am tur yi buñ génnee àddina quoi nga gis yow ñuy filmer bay filmer biir armeel yi di filmer bay filmer fin suul nit ki mbokk loolu lu ko gën a ñaaw amut ca fii la xewee sunum réew Sénégal ñun ñëpp di sénégalais gungeeti nit bu génn àdduna gungeeti ko am ay mbokk yu génn àdduna nga xam ne yow lii ku la ko defoon yow mi nga xam ne yaa taal sa caméra di filmer lii yow boo génnoon àdduna doo ko bëggee nii Mère Diaga da ngay gis sax benn instant dafay muur kanamam ndax bañ caméra yi dëpp ko dafay muur kanamam loolu bu ñu fa àggee ngeen xam ne metti na yow dem ba maanaam yow fi nga bëgg a jaar sax doo fa mën a jaar ndax xam nga ne yow boo fa jaaree journaliste yi dëpp seen caméra yi non doo wax sax journaliste doo xam ay sniper nga leen di tudde doo xam daal noo leen mën a tudde ndax boo nee journaliste rek da ngay xajamal milieu bi journaliste yi mbokk yi journaliste maa nga fa mu nekkoon ba léegi journaliste yi ñaa ngay def seen liggéey di xëy di tasi xabaar di ko yóbbu seen rédaction di ko togg di ko fësal waaw kon jàpp naa ni ñi nga xamante ni ñooy def ju ñaaw ji leneen lan waaye nekkuñu ay journaliste ok nan bàyyantewaat xel am na loo xamante ni rafetul dafa ñaaw am na loo xamante ni rafetul image bi naa ko publier am ci ay vie mais yow li nga mën a yàq nag am na koo xamante ni yow bi ngay génne image am mi ngi ci ay jooy naqar bu métti nga dëpp ko sa caméra naan ma ngay jooy diwa ngay jooy loolu day information yow Mère Diaga xam nga ne bu jooyee war naa jooy ñàkk doom ak ni mu saxee ci xol nga xam ne ku sañoon sa doom moo lay sul waaye doo suul sa doom mu ñàkk doom taxaw di jooy magum jëm taxaw di jooy yow nga dëpp ko sa caméra di ko filmer naan ma ngay jooy ma ngay jooy yow nga filmer jooy loolu ban njariñ la am loolu ban amul benn importance pour man ma ngay jooy diwa ngay jooy wala doomi moomee ngay jooy wala waalee ngay jooy nga gis Wally Seck di jooy ak ñeneen di jooy nga dëpp leen seen caméra di film te mënu da ngay wax ba sonn bu leen ma filmer mais fu sori lay toll di la zoom caméra yi xam nga ni caméra yu ndaw yi sax boo ko yoree ki ngay filmer du la gis mais yow mën nga koo filmer zoom ko nu mu la neexee nga dugal ko si site internet ay nit wii la nga am ci sa xaalis après yow moom yow xooloo lu rafet ak lu ñaaw quoi yow l'essentiel amal sa xaalis rek mbokk loolu rafetut yow fee boo fa demee li nga fa war a def mooy maanaam taataan ay témoignages yi nga xamante ni ñi ngi koy témoigner ci ki nga xamante ni génn na àddina yow booy fësalal loolu ñi ko xamuloon xam ni kii ku baax la woon man de seede yi ma dégg nii kii ku baax la woon kon daal yàlla na ko yàlla yërëm ci jéggal ko mbokk yi nan rafetalaat alalu àdduna du dara fi lañ koy bàyyi